bu baax a baax. Ndax sunu sang Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni kuna aliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban, waaye nag wala takunil xaamis fa tahluk. Ma dégg tamit benn mag ju baax bu wax ni ku bañ a toog ak ku la gën bul toog ak ku jàng alquran ba xam ko ba di ko jàngale. tey nag si ñooñu ñu gën kenn si ñoom la ñu fekk si. ndax sunu sang Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xayrukum man taallama alquran wa allama. bi muy wax ki gën tuddul borom alal, tuddul borom judd ju rëy, ndax mag gi nee na judd gu rëy dañ ko bàyyee ñey. waaye daf ni ku gën mooy ki jàng alquran di ko jàngale. kilifa gi ñu seet si tey nag muy sang bu sell bu yiw bu mag muy Seyid Iran Ndaw, mu nekk ku jàng alquran di ko jàngale. tey ñoo ngi ni ci daaraam seet si ko war a seq ak moom waxtaan avant guu gàmm gi nag édition 2021. kon man Oustaz Barry tey dama ñëw fekk si sama soppe boo xam ne yàgg naa ko sopp. waaye tey la yàlla dogal nu jàkkaarloo, xam naa ni incha allah njëriñ kese lay doon. kon topp leen ma léegi rek incha allah ñu dem fekk kilifa bi ci barabam bu sell ñu nar a seq waxtaan. jërëjëf waa tarbiya visital, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal yàlla mi mën a yokk, yàlla yàlla yokk leen ba adduna bi yépp déglu leen ba ñëpp di leen bàyyi xel incha allah. kilifa gi xam naa ni Cheikh El Hadj Malick Sy moom tàmbali woon li mu tuddee gàmm. dafa bind nag ci biir bindam am na fu muy wax bay wax nag su dul naxwal xaram xaram moo dul bëggoon ne nga dellu si bayit boobu tuuti rek ñu ubbee bayit boobu ndax am na solo. waaw xam nga Seyd El Hadj Malick ñu bëri sax dañu yaakaar ne tuwaa woon la sosee gàmm. fekk dëkk bu mu nekk Njaar Ndeeg fu ne dëkk bu mu mas a dem bu yenent bi guddeem ñëwee mu màggal ko. dana jàng alquran, dana zikar, dana julli ci yenent bi, dana def ay nawaafil ba fajar jot mu boole lépp addeel ko yenent bi. noonu la daan def Cheikh El Hadj Malick. noonu gàmmul yonent bi dafa jafe, dafa jafe. ñu bëri nag ñu ngi koy yombal dajaloo def lii def laa fekk lu jafe la parce que borom moo jafe. mbiram lépp direct yàlla la, direct ci yàlla la. kon boo ko bëggee màggal génn ci yàlla dugal sa bakken, sa bakken dong lay doon. moo tax maw doon nag wax ne allah azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yëkkun naxawal xaraami uduun. waaw màggal leen guddi gi Moustapha Gane àdduna gaa nag. xam nga Sénégal ni mu demee nekkul maw doo ko moo njëkk a gàmm moom gàmm mais moo ko sos. moo ko sos siiw gi mu siiw nii ñëpp ànd ci Maodo moo ko sos. ci la ko mag ñi fekk si. moo tax ñuy wax gàmm tuwaa woon, gàmm tuwaa woon. mais bu fekkoon Maodo dafa fekk nit ñi di ko def mu di ko def duñu wax gàmm tuwaa woon, dañ naan gàmm Sénégal. waaw dama yaakaar su nee gàmm tuwaa woon a tax. voilà parce que Maodo ni mu tëralee gàmm doon ko doxalee gàmm. xoolal at mi muy gàmm fii ci tuwaa woon ñetti kilo dugub la soq ñu togg ko reer jeexul. ay nit mag ñi ànd ci moom jeexul mais ñaata nag la ñuy rey, ñaata xar la ñuy rey, ñaata gélém la ñuy rey parce que Maodo xam na ni bu lépp luy dëgg su njël benn nga sawee mu jëdee yaatu mu jàpp ni mu jëdee na yaatu. mu ne nag su ñëwatee ku ko mën a organiser ah man de maa ngi leen di digal su ngeen déggul ndigal li maa ngi digal sama njaboot suñ ko jëfewul man maa ngi ci sama bopp. lii muy kilifa. da ngay digle pour ñëpp, digle pour ñenn, digle pour sa bopp. suñ la dégloo nga def pour ñëpp
suñ la déglul nga def pour sa njabot su la déglul nga def pour sa bop parce que wax na né dama and ak yeen ni rek mais amna yeneen and yu dul yeen ndax yeen xamna né suma len topé duma dem si wa sejbi hamam mune nak kon djel na yeneen and yeneeni xarit yeneeni woler yu dul nit ñi parce que yeen ñi ma gis xamna ne suma len topé duma dem ndax sen bakken ngeen jam sen bakken ngeen gem sen bakken moy sen ala afara aitam manit taghasa illahu huwa yalla ne xolal jëm je lamuy julli awma ca wal donte mu ngi julli limuy or awma ca wal donte mu ngi wor limuy aj mak awma ca wal donte mu ngi aj limuy nat asaka awma ci wal donte mu ngi nat asaka astaghfirullah ji muy def tewluuma donte mu ngi koy def setal lolu tikki motax amu ci wal ma sha Allah fofu non kon bakkan do amara be sou bi ngay wax kon nafal haram bo est ce que motif yi ñuy tuddu ni bokk na ci nafal haram waaw xam nga so julle ba pare asaka ba pare té yalla amu ci wal gis nga nak mo wax lolu graw julli mo gëna graw ci mbollem xéti jaamu yalla so di julli té doko selal li ngay def yépp zéro julli jafé jafé na dé mo wara fa wayel musalli mo ngok julli dafa jafé nit dina julli ba paré dé dem safara nit dina julli ba paré dé dem safara kon point bi jëk ñu war ko ñëk samontel moy julli wallahi ndeysan julli lañu wara jëk samontel nga xamné su joté nga def ko niko yalla bëggé def ko niko yoon wi santane waaw parce que bo sété bu julli joté nga jog julli allahu akbar assalamu alaykum julli ngo mais julli lañ soxla ki nga xamné budi julli amna ben sahaba yunus bi alayhi salatu wassalam dafa tank bi dafa amone problème biñu koy fajj ñu laaj ki mu nekkal ne ko waaw ki tankam bi lo yaakar ne bu ci nekké di tewlu lola ba du yek ni ñi ngi koy dag mu ne julli rek la xam ñu bayiko ba mu ne Allahu akbar ñu jégué ko dag nañu tank bi lak ko laxas ko ba mu jek ñu bayi war bi mu selmale la do gis ñu dag tank ni muy julli mi fi ay julli rek ka fi ne kon distance yi ni def ken xamu way mané julli dama ni julli julli vrai la du ay faux aj makka boko mënu wacc na la wor boko mënu wacc na la julli asaka boko mënu wacc na la lepp lu mëna don rek ci mëno ko rek wacc na la ba mu dess julli julli moy lo xamné dang koy top diko def niñu ko santane motax ñu nangul lako mais julli tay da ngay gis ko xamné jullem Allahu akbar assalamu alaykum la kay jullem Allahu akbar assalamu alaykum la mas nga gis julli ba paré wëlbeutiku di jëw sa gor sa morom mas nga gis julli ba paré wëlbeutiku di liggé sa morom mas nga gis julli ba paré wëlbeutiku di def sa morom lu bon julli amu fa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari bu di julli lepp lo daan def ci lu bon yalla def la koy baal ci doto ko meuna def ba aduna tukki day waccok yow waaw mais li modo wax werul wallahi day su del so bu delul ci alquran du wer day del ci alquran lay deugal inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar soudi julli da fay fajj mbollem bon bon yi motax maw doné julli gi dalay fajal wa illa bu la fajalul yang ci bon bon ba kon musiba la donc bu ko defé rek julli nek ponk bu am solo xam nga senegal dañuy wax ni neexu la waxé nakari wala waxé ki ne ci bon bonam ne ci chay chayam diko doxal nako nexe nekkal ci sa deug ak sa njub ki necca parce que ki ne ci mbon
ba paré régalu ci kenn mais lokoy régalé wallahi deug la lan nga koy régalé wallahi deug la motam buñ na réew mi neexul kula saga sekkoko ak mom sekkoko ak mom diiné ngay waxal suko nexé na bokku ci diiné mom mo wax suko nexé na génn diiné mom mo bokku ci wax bokku ci bismillahir rahmanir rahim donk lolu mo ci né waye da ngay gis ko nan wey rew mi neexul waxé nangam nangam sama sérigne li sama sérigne sérigne bi dafa xéwi wallahi ndaysan dafa xéwi sérigne dafa xéwi waaw parce que li tax mo xéwi bu féké ni digelu la lu bax téréwul la lu bon mais xéwi na su la digelé lu bax dila téréwul bon xéwna parce que lo rek mo fi né lo rek mo fi né lénen nekku fi ndaysan waaw ala kulli halin ñu jël suñu borom tek ci kanam jël yonent bi toftal say ku mu mëna doon dañu lay roy dila topoto dila di and ak yow ndax da nga roy ñett ñaar ñooñu da nga jël yalla jël muhammad jël sa bop lolu tax ñu jël serigne ci parce que ñoom itam seen royu kay moy seen tank ci yonent bi lañ ko tek demb demb lay wax mais budé tay nak xawma ci dara wallahi ndeysan dem mom leer na ma mag ñi dañoo teggoon seen tank ci sirat al mustaqim wallahi deug la xolab leem normal mas nay julli mu ngi ci rahuni sharha qalil la juroom ñetti xay la fa la nek amna ibn umar da fay julli ni mu ne ni ñoom mi lañ daan julli ñi di julli ni ben du ci farata du farata wallahi deug la su fekkone def ni farata la ñepp ciow ci su def ni nekkone farata ñepp ciow ci du farata yar la ki def ni yarona jox serignam yarona jox ki muy waxal ki def ni yarona isiga maat ñu ngi def ablay ibn umar di julli ci bir julli gi picci naw di dal ci karaw gi di dal ci nopi di dal ci mbagi di dal ci yaram dañu defé né garab gu taxaw la ndax sakina bi bi ablay ibn umar né allahu akbar lañ ne fur motax mané la yombatul nañ ko wax serigne yombatul talibé yombatul parce que diway sama serigne yam ci sa lamé ci doko roy ci jëf ana serigne kon lolu doguma la serigne cheikh waxon qumu a'immat di wastaqizu waaw wa da'utan nasu voilà takassur wal mira voilà ak di laysa bi suhwa ina c'est ça serigne teunkal lolu kon bu serigne bi nekké ci sa kanam nga diko roy dang koy roy ci jëf yépp ñu dog la wax talibé né sérigne bi sétal tay indi sa loxo dang may nuyu ma gis sa loxo bi ab lam né ci mi duma ci tek bat wallahi ndaysan duma ci tek bat haram na ma di la nuyu xol sa bat gis ci cien moy langa duma ci tek bat man né may xaar moy li ma daan jox nga yëkëti ko jox ma sérigne kon bour ak dak serigne bi bour la talibé bi dak la bu féké né nak bi ngay ñëw ci serigne bi limu téré yépp ba nga ko limuy jëf yépp yaang koy jëf yéna ci yëm yéna ci yëm bul tit yéna ci yëm alakhira yéna yëm parce que bammel yéna bokku nu ngeen duggé bammel yene bokku nu ngeen duggé mom ñu sul ko ci kër gi sul la ci Allah baak sul ko fi ak sul ko faat yépp c'est des détails c'est des détails amul julé sérigne bi julé talibi bi julé ben la amul nuñ koy tégué fi fi lañ koy tek yépp ben la suñu ñëwé diko julé lu ñuy wax sa jaamango sa doomu jamm goor ngo sa doomu jambu jigen ngo allahumma ighfir lahu warham amatul fum bokku bokutul fenn fim ne dafa nek comme
comme ko dem waaw bokutul fen kon yow suma dege bu baax yene ngi tew tay ñu tok la ta'ala li mahluq nasiyat al khaliq mok moy kenn top ko ku yalla bint voilà moy li yalla santal voilà legi nak ki xam lolu dañ ko koy xamal da koy xam gis nga bepp serigne muy naxate bëggul talibé bu yew bu way boxuma xam dara yew la wax bepp serigne muy naxate talibé bu yew arrangé wu mais képp ko xamné du naxate kuy yewul arrangé wu parce que yow da ngay yéñ la top di len tek ci siratal mustaqim li len tek ci yoonu njub donc kon ku ci deung yewul teggu ci tankam dalay jaxal mi ki mel ni nga mel jaxalu la parce que des seneek da nga djub se bitineek da nga djub seet bi da nga djub li ngay wax bokul ak li ngay djef ni ngay wax ak li ngay djef buñu and nañu nek ben mi wax jo xamne li nga wax yow ya gëna xamne da ngay fen ya ko gëna xam ya gëna xamne da ngay fen talibi bi gëna xamne da ngay fen deug la ngeen and duggu ci bir mu ne nakamu ñan ko togn nga fi de lima taquluna ma la taf'alu jeexna togn nga fi suko defé nak moy waral serigne bi talibi bi ñëmé ko parce que yaakaar degeerul serigne cheikh neena ko tass yaakaaram mu ñëmé la ko tass yaakaaram mu ñëmé la way ku yaakaaram degeer yaakaaram tege du la ragal parce que ne ko gaynde mais kilifa gu gis muy ñangal fi di yor ji koy gaynde fi di geureup geureup dara jubul wallahi xamna ni déjà am na solo bobu way heure le té li nga may sa temps xamna doy dé ci ñu ñu dem ci gamu rawti na contexte gamu 2021 bi serigne mustapha ci engagement bi mu ci am ñu gis ko ak yow engagement bi ci am engagement yoy non lu waral lool bo xam nga gamu gi yenenti mom d'abord ma tel len lié ci len yenenti bi ken mom ko nañ télé yewu ci lool lay jëk évoquer pour ñu yewu ken momako lool wax ni doy wa yenenti bi ken momako ki sop yenenti bi te bëgg melni mom moy alal yenenti bi alalam ken momako iran ak serigne mustapha ak kenen ci yam serigne mustapha su amé engagement ci gamu gi ñu war nako lu mu am moma lu mel moma fu mu yegg moma buñ koy tuddu moma rasulillah motax man suma amé engagement ci gamu gi motax yenente bi lu mu am motax luma mel motax meluma nen kenen num am ci gamu gi engagement bu mu ci am loolu la ci am c'est-à-dire nak nañ ko wax ci dundu waaw wax nañ ko do non duma wax lol nañ ko wax ci dundu gis nga ko ragal nga so ni man duma gammo am nga ci plein droit parce que la nga gis bané do gam téré wuñ lako téwul kenn nga gammo sax ci sobet ku ki tam né damay gammo amna ci plein droit kien duko gal encore ndax lam gis bo wara gam moko gis wa manam buñ baye ko ne ci gis gisam lepp day neex mais suñ ne nak wi nañu tuddu ki nañu baye ki moy lan moy lolu mais lan moy lolu te tay bu ngeen jubo won tay joxonte loxo leungante ne ci mbedd me ci tante bi baye ñu gannaaw wallahi ndeysan su ngeen di gisse duñ ko fekke su ngeen reñu duñ ko fekke su ngeen di na seen mbir duñ ko fekke su ngeen paré genn wax ñuko mais xulo mo indi lolu nañ ko nangu xulo mo indi tay do tuddu ki ci kanam ki man damay tuddu ñep waaw damay tuddu ñep sayyid al hajj malik njabotam awma kumay tuddu kumay baye ñep lay bolé tuddu
mais na tuddu ki na bayyi ki na tuddu ke na bayyi ke pour lan amul jeriñ aduna dafa am émission bu nek keur bougane gey dani émission bu bougane moko initier bougane limu tuddé émission bi moy nagn ko waxtané waxtané day défer pench mais du yak pench mais nak boudé dañ ko fuñ kenn ku né da nga am li nga bëgg tim ko diko lek ti dula sax dara nakar day tax lek du saf mais su fekké né yego ci sa yaram ben nakar soy lek day neex ci yow lu ko luñu ko té am xol yu xat moñu ko té am fi qulubihim marad waaw xol bo xamné mara day tali borom ci hout dafa ñuul ba raw kërëñ lolu doxul kon gamu janaba kaulax ak ñaasa nak fenen mais gamu la bo démé ci aduna bi ñu ngi gamu aduna bi partout dañuy gamu yoonenté bi kenn momuko la motax ira ñuy wax ci awat gamu tiwaaw ñu ngi gam man lu metti na wati tiwaaw woon ñu ngi gam tiwaaw woon ñu ngi gam ndax serigne mustapha mu ngi gam kon kay amna ko fi gam mais dama bokul tiwaaw mom mu ngi gam waaw kon nañ wax lo rek ñi nga xamne nak amuñu xel mu dal ci xew yi xew febar yi xew amuñ ci xel mu dal ba tax ñu ne ñoom duñu gamu sañ nañu ko ki nga xam ne am na xel mu dal ak ay talibim ne moom dana gamu sañ na ko nañu bàyyi ñaari équipe yëpp ñu doxal mais loolu muy dëgg mais bu fekkee kii day jaar fii bu kenn àndul ak man du baax mais du noonu aduna da ngay bàyyi ku ne ak la mu gëm ki nekkul ci njub na nga xëcc ko mu ñëw da ko kaay sama mbokk li nga nekk jubul waaw bu fekkee ne bëgg na mu ñëw su fekkee ne bëggul nga bàyyi ko mais du amul forcé amul dara kon diine tariqa yeeg diine jeeg yëpp a yem nañ ko teg ci yoon rek parce que du nit ñi ñooy atte tariqa yi nañ ko bàyyi xel du nit ñi ñooy atte diine ci nañ ko bàyyi xel du nit ñi ñooy atte sëriñ si nañ ko bàyyi xel du nit ñi ñooy atte taalibe yi nañ ko bàyyi xel yàlla mooy atte la Maodo waxoon ñëw na Maodo nee na kan moo ñemee waat ne mu ngi ci dëgg ku ko ñemee waat waatal kenn nekku ci lu wóor suñ demee nag ba ëllëg ñu doog a xam ne Maodo nee na ci dëgg wala Maodo nekkul ci dëgg mais kenn mënul xam ku nekk ci dëgg ku ci nekk. dinaa xam naa dina tey li yàgg waaye am na yóbbante bi ma awoon bi ma ñëwee fii am na dinaa xam ne soo nee wax ak Iran dañ bëgg nañ gis course ba nag. bëgg nañ ko gis course ba. waaw moom loolu moom. loolu dina la gis de. waaw loolu moom du dara ndax itam man dama dul nitu génn rek waaye kaay kenn mënumaa tee ñëw course ba bu ma bëggee ñëw. mais dama moomul génn mais nag gannaaw ñaan nañ ma ko ren danaa ko essayé waaw bu ko defee ñu àndandoo rek ñëw ci yëf yi wàññiwul dara gis nga àdduna ñi ko dafa métti bi ci des rek ma ñàmbaas ko ci mooy wàllu politique bi waaw kay wàllu politique bi nañu ko teg ci yoon gis nga da ngeen di yàq seen xaalis rek man Abdou Sall la nga nee mu nga nee Aline nga nee Aline mooy génne ceeb Abdou Sall mooy séddale am na yoo xam ne at Sall yoo ko séddale mais du dara gis nga guddi yeneente bi du nekk fi ay wax ay jëf la fekk nga ay meer yi toog fi damay joxe ceeb
da may joxe ci foné partout parce que yalla xagnumako amna ko man nako duuma ko ñaani kenn big ba legui damay joxe sen ñew bi moko dag politique yi non la mel politique kenn ku nek ni ko bayyi mu def lam gelam gelam yaakar mais kenn ku yaakar ne chay chay ga ngay def tam nit kon comme bugan ngay dañ mais bugan liñ ko def moy lan lan moy lan mi jël affaiream tej kontam tej ay alelam nangam nangam mais yalla garab gi mu na ma doxal mëno fexé ba du dox yeninti bi pexé mu ne def nañ ko ko pexé mu ne téréel nañ ko yeninti bi day anam mom sallallahu alaihi wasallam bugaani tam pexé mu ne téréel nañ ko fay nañ télém deux fois yuma féké di def ay manigance di napaté mais djémul fenn suyé bo ñu déllu gënaaw nañu déllu gënaaw lool da dul politique façon bu rafel la façon bu noble la façon bu goré la nañ bokkondo out du té buñ dajé ré buñu amé buma amé jël yow nga ñëw ma duggal la nga and ak man ñu liggéey li moy politique way ko andul ak man ma xéx la ko andul ak man ma xagn la ko andul ak man yow xana xam mo ki ngay xagn moy kat ki ngay xagn xam nga ko yow ki ngay xagn ba muy am yow da nga juddou sax juddou wolo amna ño xamne duñu delu ginnou mukk ci adul parce que yalla daf len ko jaral sen bakken jaralu len top adul mais top adul pour la top adul fi politique bi fi politique fi ciow luddul jeex tejenti fi ku yengu nga dal ci kaw ku yengu dal yebal ay ponkal wu sey ponkal waxna ko wa mérite wa won bi nena len monuma fal ken sama pal falu ken sama yonne ku ci waye ku ñu fal buma nexé xajamal ko ma koy xajamal bamu xajam boko lay di doxal ñu dem man awma chaxan defaluñ ma dara te ken monuma defal lu téma wax na deug su fekke nak yow da ngay def ngir siiw def ngir daraja def ngir yekete ko def ngir ñu xam la ya xam man lool intéressé wuma man maulana tabaaraku ta'ala moma intéressé kon niñ leen ñu def ngir yalla ba lañu bayyi ngir yalla buñu def ngir nit bu ko def da ngay jéxal man maluko da ngay jéxal tak ngay def da ngay jéxal da ngay jéxal man damay dess ti duma jéxal fi lay ne ba aduna jéx wala mané fi ba yalla dogal ma jéxal waye man ma jéxal duma jéxal ila lool nak sew jena leral de parce que li tax duma jéxal ma indakum yanfadu amna so jéxna ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin li jogé ci yalla du jéx li jogé ci nit moy jéx té nit mëno dëkk ci diko tag mënu loko su fekké mokoy ray té bo mu dé li nga man dal moy wax moy lu bax man fu tabaski joté damay sédélé ay xar yamuma ci wax fu numu tuddu gamu joté damay sédélé ay sako ciép waw ñepp lay jox tout monde nek bi ñi fi ne jox na len kenn la ci joxagul moy grand serigne ci tay la ñew tout monde jox na len dekk bi ngay wor yépp jox na len parce que itam nak boy wax dara yi da ngay wax dang koy niru mais di wax lo xamne do ko niru itam di amul solo fofu ma ngi lay top dara am solo yoy ni setan amna de ni'mat rabbika fa hadis waaw deug la sa waye man dama bokul ci ñooñu dafa am solo waaw dama ko wëjëf waaw deug lu pardon xam nga li nga wax lu am solo la ci lima def waxtane gi amna ci solo parce que neub gi amul ci solo voilà xamna li nga wax kon fofu nga jëmoon bu ko defé fa tabarakallah ñu gor gorlu rek défaire politique bi défaire andando bi défaire xareto bi bañ ko yak ñun ay mbokk lañu xaliss du dara
man ma leene du dara xay du dara du dara li dara moy nek nit yeg ni nit nga moy moy alal mais ay khalis ak ay yo yo yu day du dara waaw waaw ci lay jéxalé ñu jéxal ndax waxtan bi neex la way su taal bimay dégg Iran ce jour man Iran sachiya di nga gis ci télé bi muy wax ma yegg sama bop ci mom ma ñew duggu gis ko sama xel dafa dem ci man tawada alillahi rafa'ahu ndax dañ gis Iran bu so yeer bu rafet do Iran bu togg noonu fekk yalla xamna ni li suñu bëtt may ak Iran bu tang bi ci écran bi ak Iran bu dal bi bu sedd bi ci xam nga Iran man dama am ben école ci lay dugg am ben lal am ben sir am ay plate am ay waaj ben bu ne day wone sama doyeti ma far wacc avant may genn genn nga solo ma genn solo bima duggé ci bir xalé bi dafa genn bayima fi yalla rek la mën tane boutou ma def tatine soppeku sol yéré genn genn man ma xol kon xol gi genn may xol moko defal moko defalal moko wallahi deug moko defalal moko wallahi deug damay jël yalla mi ma nekkalon ci bir nga xamne ma moma wétone ci bir ma def ko alal mais yalla duma ko wor mukk ba aduna tukki wa ku yor saaral teel lolo tax sama tawadu di mel non wa suma genné nak diko waxal dana sol yérem waxal ko suma paré ci waxal ko sol sama yéré tok lolu moy suma aduna dara jaru ko fi nañu bokko and nek ben buñ ko deful son wacc buñ ko deful son akadu gu mujj ngeen jéggal ma rek xam nga ni muy démé la rek lég ñu laaj la doko sax bëgg way journaliste ñoom fuñ lay tabaxal ñoko xam ba défé ñu ngi ñaan jitu réew mi mu def ndank na tay na bayyi diini ci ak ñi ko yor mu jël politique bi mu yor ak li mu yor ñi yor politique bi bokk ko ak moom ñu wuti ci ngor ak ci jàmm ku am baax na ku ñàkk baax na mais nañu ko wut ci ngor loolu moo gën moo gën yi ñuy def yëpp baaxul ay xañaate ay xeexaate ay dugalante yuy amul njëriñ dafay jeexal président Macky dafay jeexal ñi ànd ak moom ñëpp dañuy jeexal dandu ñeneen nekk fi ñooñu dañuy jeexal ñeneen nekk fi ñooñu dañuy jeexal ñeneen nekk fi luy jeex ku ko yor war ngaa deme xel kon na deme xel ci réew mi su ko deful danaa mbett. Wassalaamualeykum wa rahmatullah.